mais defe naa noonu lañ koy waxee coucou Ndeye Coumba merci beaucoup cuk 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 merci coucou Ndeye Coumba merci beaucoup cuk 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 merci bëgg nga ku la xoromal waaye kenn du la fi xoromal sama xaalis dama lay taxal dama lay wan gis nga sa tuba yu ëpp lii ëppul dégg lii ëpp sama xaalis moo wan fii amul xaalis ankay ba muy dugg fii yoroon naa xaalis yoroon naa xaalis ba léegi yow fii nga tëddoon ba asi xam nga li ngay def nii xooga tabaski bii la xëcc Salatu Fatou maa ngi ree je rigole pas bu ma filmé bal ma bàyyi di ma filmé je rigole pas wax naa la bàyyi di ma def sa TikTok boobu ñu dem añ añu 22h mais ceeb bi neex na dee ceeb bi neex na dee je mange avec la main et ay waay bu leen këpp ceeb bi waa léegi boolu añ bi nag may ko Dakar Même Dakar, s'il te plaît. capitale du Sénégal Alors, ma. mu fi nekk di filmé boolu añ bi ba daba jug nee na mënul lekk ma dabaa ngi nii toog waaw benn kuddu sax bu mu feeñ ci sa caméra xaw ma sa téléphone la kuddu. waaw gis nga bu kuddu feeñee. waaw dinaa la live tey. su dee man nag moo gën a yow fu ma tëdd day nekk non su dee man ak man naana góor quoi waaw naana góor pourtant mën naa la may ndox sax man dama baax xam may la ndox am kon da ngay naan de su ma gisul woon Wally Seck démb galgal naa la galgal bu ñaaw gaa xamoo leen image bi balaa maa décortiquer ma toog jàpp sama ñam bu digé sama téléphone mu ñëw pere appel tëg ne ma fii lu muy jaay te nuyoo ma ne ko ay junkoom lay jaay maa ngi ci mbedd bi doxantu rek di xoolaale ay bagages quoi waaw yow bàyyi booy rek nga woo ma ok incha allah ñu déggoo ci kanam ok booy du jaay fii fii waaw ay ngooñ lay jaay nga ne ay ngooñ quoi ripaas junkoom quoi léegi ma wax ko loolu mu yënd mu gis ay meuble ak ay lal mu gis meuble yi bu baax mu laajaat ma foofu lan lay jaay ma waxaat ko lu ma ko waxoon mais booy man fii ay lan laa fi gis ak ay salon fi de toora amagul ma waaw toodo amagul maa la de waaw jaayul meuble non ay junkoom lay jaay mais booy yow danga dof wala la moo dal fa la meree nag confisqué sama téléphone ma dugal ko ku ŋàddu loxo yi dugal ko ga kos ngaj wéeri dugg fi suuf tànk yi dem bay sempi dugalaat prise kon fa mais booy je parle avec toi sa waaj waaw mais sa waaj waaw mais lu xew sa waaj waaw mais booy lu xew mu may fekk fii nuyu ma ba pare di ma laaj fii lu muy jaay jël sama kër lu ko sauvé sax dañu teel a àtte de foofu jaxu sukki laa ko doon dóor bu ma déclenché mbot ba tee loxo yi su ma nuyoon vérité day naaw après nag foofu noonu si laa ñaanee ndox parce que dama magoon tàmm ma xeex mais mi ngi gis ma ba lii di ma laaj fii lan lay def mooy roi li mo baram kuy man so no sa waay sa téléphone bi ñàkk ndox téléphone bi ñàkk waaw sa waay mais si diggante bi nu ma côté moo métti moo tax ma fàtte sama téléphone si laa ne kóol bi nakate li njaana ma kóol bi waaw may ko ndox kóol bi quoi sa waay sonn na de kóol bi quoi boy may ko ndox mu ndoxa yow dana ndox dama na ndox Amago sama téléphone waaw man jotewu ma woon yaa ma tooñ delloo ma sama téléphone waaw delloo ma sama téléphone parce que soo ma ko delloo naa toog 1 an di ko kaas duma si taay
parce que ni nga feebaree métti na. yow looy mel ni doomu dëmm nii. mais maanaam déedéet dama lay yëgam quoi. mais lii su ma ko bësee du def dara. Man Seck xool. dama lay xaar. Man Seck jóge fii bàyyi ma. foo ma bàyyi ma. man su ma la bëggoon. bàyyi ma sama yoon nekku ci li nga man bàyyi ma dama sonn. ay yow ndeysaan mi ngi sëkkat. ay waay. xanaa xam man soo feebaree damay wét quoi duma comme journée bi tey comme dimanche man. déedéet xam naa ne sentiment dafa fa bu jooy. sama nekk sëñ Babacar foo ma man génn néeg nga bàyyi ma. asma def ma damay waxtaan. foo ma ak yow génn néeg. mais damay waxtaan ak yow xanaa yow xamoo waxtaan xanaa yow bëggoo di échanger ak man dama la fonk quoi da nga feebar. soo yoree 100 francs wala 5000 wala 1000 francs wala fukki dërëm nga jox ko. wala xam nga lu tax. nit dina génn àdduna ñu ne ay mbokkam dañ ko doon seetaan. maa ngi soog a yeewu sama yaay am ñu ma indi si kër gi ñuy jàng moo ma yee xam naa sama mbokk tijaanee la. dénk naa leen Bachir moom daanaka bu xëyee rek dimanche suba teel bu ma ne ani Bachir ñu ne ma àgg na daara ja dama ciy kontaan trop macha allah dama ciy kontaan lool jërë ngeen jëf. alhamdulilah. ngeen ñaanal leen Mamadou moom mu ngi ci beneen monde. yaa ngi ree. may defaat ma xool loo man. dan may dox xaalis ba pare. wóyal ba noppi. maa dama soxla xaalis. sama wéy nga sama xaalis du ngeen ko lekk ko. damay wéy. xam yow naa nee nga da ngay bàyyi dof bi kon xam nga ne da ngay dof bi. déedéet. yow doo ma ko mel nag ci kër gi. may ma ba ma jubal la bu ma. waaw bu dem na mu soxla xaalis di nga fekk sa bopp Espagne te doo xam foo jaar. chef ku ne xam na ne xaritu Viviane la. mais xam na ne yow boo tëlee du arrangé Vivi. moom du arrangé Vivi. non du ko arrangé ba pare man mën naa wéy boo xam ne mën naa jël bant Viviane mu dàq ko. Viviane dàqale ko. waaw parcelle yow kon parcelle ngay déclaré kii. baatu Viviane nga dàqale ko. non du ma nangu ñu may texte. si waay dama nekk di dëgg maanaam boobu la quoi no stress bi quoi. non stress bi waaw waaw nga bëgg a tudd yaay da nga koy dóoraat nii. waaw aywa commencé. non du ma nangu ñu may texte. maa bañ du ma ko nangu no stress. yow Viviane ngay lancé de bi yow Viviane da lay tëj. da lay moom peut-être nii la ko wéyee quoi. ah bon waaw man gisoo dama jël baal ko fi ko gis naa tey talent pur non c'est le talent pur laa gis. booy mën na sori ci musique bi. booy nañ defaraat non sérieusement mën na sori ci musique bi. te booy ndaw yi ma gis fii nii non nañ defaraat seen. yow sa yaay sax xamul sa valeur. xamu ko mosu ko xam. yow sa yaay xamul sa valeur moom xamu ko moo tax. gars yi waa TikTok bi dafa mel ni léegi dañu may jàmm de léegi fu ma toll bu njëkk danaa ma da ngaa nduróo Momo Seck mais léegi déggatuma dara. man nag wax dëgg yàlla da ngeen maa yëpp quoi yaa ngi ne damaa nduróo Momo Seck yow sa lël bu gudd bi ngeen ne damaa nduróo moom.